mais chef ba fàtte woo ma rek ba fàtte woo sama affaire bi mu doon expliquer keroog. affaire ban fàttali ma ko gaaw de man damay dem de fàtte naa ko de. bon sama problème mu jawat gi ma la doon wax xam nga dafa fayoon ba dem kër yaayam 5 mois ngi nii kër yaayam la nekkoon imam dafa woon tey la koy jële indi ko quoi kon bu ñëwee kër ga dafa ma fa war a fekk xam nga te moom problème yi sax moo taxoon mu def parce que man nee na moom heure wàcc bu jotee man du ma wàcc damay taxawaalu ci mbedd bi quoi te fekk heure wàcc bu jotee fii la may fekk des fois da nga naa assoné garde guddi gi quoi mais man normalement 5 heures dama war a wàcc saa mu assoné moom imam ñëw fekk ñu mu fa kon danaa imam li laa doon wax day wàcc taxawaalu te fekk mooy loolu quoi. sa jabar nag dafa war a xam ni da ngay liggéey ndax service bi élément yi ñoo bëriwul te su ma amul élément bu fanaan faw yow nga continuer parce que yow kese yaa mën a gérer fii ndax yow doo élément de terrain tàgg woon nga ma kay man maa ko fàtte waa léegi li ñuy def. mais est-ce que doo ko bàyyi mu dem xam nga lës bi moom dundu rëcc waaw moom sax ñaari fan jàpp ko moom fi la dëkk daanaka mais moom lan la defati sax. bàyyi moom xel xalaatu ko ndax kii ba ma génnee léegi laa ko fekk sama pneu oto bi mu koy rocc ma ne gars yi nañ ko dugal. yow gardeel kii moom si def la dëkk après man dinaa woo sa soxna expliqué ko. allez ba suba ak jàmm maa ngi dem. waaye def ma ko dara kii mooy loolu quoi lii paalaay la quoi paalaay moo ñu tooñ ma fi indi parente quoi xam nga kii damaa xool ruu oto bi mu peer quoi te xam naa ne moom bu génnee di jël oto bi taal dem te loolu danger la quoi ko mën na ma ko bëgg te yàlla tax ma ne xaaral ma dindi ko dem pomper ko ñëw montal ko quoi preuve d'amour quoi ni ma ko dindee noonu mu ñëw ni ma looy def nii ma ne ko man dama la bëgg yow te yàlla tax mu ni gars yi jàpp leen tëj xam nga loolu tamit tegul fenn quoi. yaayey jooy doo dem yaayey jooy doo dem yaayey jooy doo dem mais wala muñal waaw muñal man maa ngi fii xam nga wéetali la da ngay dem laaj sukar ak warga si yàlla bitig bi nga ñëw teg ataaya ñu waxtaan ma ak yow parce que yow faaw ma jox la ay science quoi parce que yow doo nandite yow da ngay tàggoo moo baaxul quoi ay samay jabar mooy kii yooyu kenn du ko tàggoo da ngay rey say maam sama maam diw moo dee moom koo ko wax dañ la bàyyi nga dem. gis nga yow lës day yàgg rek mais naa la butal dóor bal nga dee parce que yow da ngaa yëppaate quoi te man du woon sa morom quoi jaabante bi ngay jaabante poste bi ak mbedd mi nga war a bàyyi quoi nit ñi am nañ yeneen soxla ni ñuy doxee loolu yow sama moytu xam ma fi maa yow ñoo fi fanaan sama lif bi laay jëloo ma dóor la bal nga dee du mujj fenn voilà da nga tëj sa làmmiñ nag man saa yi mooy loolu. ooyu ma ëpp naa def bu fi dóor bal kenn yow yaa ngi ni 4 mois rek nga toog gisoo sa jabar isaan yi yaa ngi ni bëgg grève de faim waaw te meraka te fonki waaw boo ma dóoree bal à vie lay tëj doo ko gisati nang waaw nga ñàkk xar ak buumba yëpp xam nga man dama lay xelal dama lay scienceal waaw te tamit jàmbaa ngi ngeen di jàpp te ko dugal nii si toile bi foofu te ko bàyyi mu yàqu loolu pertement la gën a jox ma tux su ma tuxee léebala léeb yu neex waaw ñu bëggee waaw sa jabar su ma génnee suba wala gannaaw suba man naa fa ñëw tegal ko lépp waaw dinaa ne ko affaire bi du yow mais sa commissaire bi moo la bardé yow kii da la sa chef bi da laa nopp taxaw moo ko quoi xam nga moom moo tax ma naa lay fanaanal fii ak nangam sàngam te day fiir ak sa sona si ma mën naa garder sama bopp téyal nga jox ma caabi nga dem waaw ngay am fit da ngay tëj jox ma caabi dem sa yoon.